internet Bataaxal TV nuyu naa leen daal di leen ziar dalal leen jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk ku ne xam na ne nag fu actualité nekk rek dama ciy daal di sawar a waxtaan ba nax na tey maa ngi fii ci diwaanu Parcelles ma seet si nag ki nga xamante ne moo di présidente des influenceuses bu Ousmane Sonko di premier ministre kooku mooy kan kooku mooy Mouna bu Sonko tey moom laa dalal miin nañ ko nag ci TikTok bi ak ci réseaux sociaux yi gis nañ vidéo yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy def dama koy daal di bàyyi mu nuyonteeg internetu Bataaxal TV ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokku internet yëpp di nuyu le président Bassirou Diomaye Faye di nuyu le premier ministre Seydina Ousmane Sonko di nuyu sama kilifa ki nga xamante ne mooy Jamil Sané le maire des Parcelles Assainies fi nga ma fekk nii tey di nuyu suñu coordinateur Mamadou Lamine Sané di nuyu waa mouvement des influenceurs bu baax di leen ziar di nuyu team Diomaye président. macha allah am na solo Mouna ñu gis nga jiite influenceur yi mu am coow ñu bëri nee nañ kenn falu la li nga xamante ne moo di président influenceur yi lu waral coow li am ci. Fatima waaw yaa ngi dugg fu doy waar de. il faut nga leeral bu leeral jotee da ngay leeral ndax coow li dafa bëri. dëgg la il faut ma leeral aussi je m'attendais pas à cette question vraiment mais. man duma présidente des influenceurs mouvement des influenceurs dañoo am suñu groupe ñu tuddee ko mouvement des influenceurs donc képp ku bokkul ci mouvement boobu duma sa présidente waaw pour muy leer quoi pour ñu yaakaar ne man seen présidente la je ne suis pas leur présidente man ku bokkul ci mouvement des influenceurs ku ci bokkul ku ci sa numéro nekkul duma sa présidente te foofu du loo xamante ne dama ñëw ne man maay présidente bi j'ai été élue voilà. waaw dañ def sondage ci groupe bi rek mu amoon tamit ay candidats yu bëri ma remporté rek. lan mooy différence entre ñaar yi nga wax président ak leneen ak beneen mouvement bi lu waral loolu ak xëccoo beeg miiroo beeg maccoo bi man maay présidente influenceur ki moo jiite mouvement ki moo jiite lii lu waral loolu. waaw loolu moom Fatima vraiment je saurais pas répondre parce que man xëccoowuma quoi que ce soit man déggoo dama la ne. képp ku bokkul ci mouvement des influenceurs nga nekk ci WhatsApp bi ci groupe boobu je ne suis pas ta présidente pour muy leer man ñi nekk ci mouvement bi ñooy samay élément waaw te nag du samay wax mais tey ku si nekk si ñoom boo leen laajoon ñu ne la Mouna mooy suñu présidente ñu doon na groupe boo xam ne on est solide waaw ñu yàgg demal suñu bopp mu doon ay presque jigéen yi ñoo fa ëpp am nañ nag ay góor yu baax mu doon groupe boo xamante ne ñun jàmm lañu xam ak terrain bi moom suñu yëf la xaaruñu kenn seetiwuñu kenn ñoo ngi toog di liggéey ci lu parti bi woote ñoo ngi ci lu ñu mën suñu doole dajale ko def ko ci parti bi ñoo ngi fépp prison ñu ngi fa woon terrain bi massification fépp ñu ngi fa woon élection yi aussi wàcc nañ sur le terrain àndax département Dakar battre campagne. prison dama ciy taxaw nee nañ da ngeen doon toog di live ñu leen di jox ngeen di def seen poche ñi nga xamante ne ñoo di détenu daan ñu leen gis looy wax ci loolu. waaw loolu dañ koy wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def man loolu duma ci xuus parce que xaw ma man en tout cas détenu yi nga xamante ne daal neen naa dem di leen seeti lu ma nit may dama leen koy yóbbul te ils sont nombreux génn di ma témoigner loolu. voilà keneen koo xamante ne nag ñëw ma seet si la peut-être ñi nga xamante ne ñoo mujjee dugg kaso. am na ñenn si ñoom ñoo xam ne ñi ñu jotoon a jàpp bàyyi leen dañoo ñëw nee ma sa tur moo ngi ci bureau Maham Diallo te effectivement puisque j'ai des amis policiers daanoon nañ ma mettre en garde ndax man mii xam nga mosoon nañ ma jàpp mais jotuñu ma jàllale. voilà depuis loolu nag si laa wàññi di dem di wuti permis mais sama loxo da daan dem ndax ñoom ba ñuy génn damay dégganteex ñoom ku ma woo nee ma problème bii laa am wala lii laa soxla. dama dem ba benn moment sax laajatuma kenn samay moyen bopp laa doon demee di si sant yàlla bu baax parce que xol bu set laa ko doon defee te defuma ko woon pour attendre quoi que ce soit en retour voilà. ngeen xeex daj lu nekk pour accéder ci pouvoir bi image yi ngi fi lu nekk daj ngeen ko bëri na nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakken fekkewuñu njeexatilu affaire bi tey ngeen dem ba nekk ci nguur gi di xëccoo di miiroo di maacoo mën nañ ne sax Pastef à 90% bëri na ay coow ak ay problème yu am. lu waral loolu. waa xëy na tamit malentendu la rek mais man fii gisuma fi problème Fatima man jàpp naa ne ñun maanaam mbir mi comme ni ko Ousmane di waxee du gâteau bañ koy séddoo ñun bi ñuy xeexuñu pour am poste
man boog sama bopp laay wax parce que man maa nekk ci émission bi xeexuma woon pour am poste man dama doon xeex pour Sénégal dama doon xeex pour sama ëllëgu doom dama doon xeex ngir deret ndax Ousmane sama mbokk la ma toog xool injustice bi ñu teg ci moom ma siisu xolu ma génn ne man damay engagé wu ci combat bi ma dem si nag ba jeex toogum xeexuma nag pour bu ëllëgee ñu woo ma nee ma jox nañ la direction bi wala jox nañ la lii wala jox nañ la lii su ma si amee liggéey yaa xayti mu laa naa su ma si amulee liggéey nag ma jàpp ci yàlla te xam ne mbir mi du gato ba ñu koy séddoo Sénégal moo ñu ñor tey Sénégal bu baaxee bu Diomaye réaliser lu baax Ousmane ak ministère yi yëpp ñi fi nekk yëpp bu ñu réaliser lu baax loolu man dama ciy gis sama bopp en tant que jeune. donc du question que ne boo liggéeylee ci gouvernement bi wala nominé wu ñu la rek mooy que ne yow li nga doon xeex zéro la non non tey du Pastef moom Sénégal te xeex bi du Pastef moo ko xeex bi Sénégal yëpp la du Pastef am na ñoo xam ne kenn xamu leen. am na ñoo xam ne musuñu génn télé musuñu génn fenn te pourtant lañ def ci combat man mii nekk fii di rëli chaque jour defuma ko loolu il faut ñu ciy bàyyi xel mbir mi du gato bañ koy séddoo déedéet du gato. est-ce que yéen ñi ci ëpp conscient nañ ci loolu gis nañ le cas de Imam Dramé fan yi waaw Imam Dramé moom man xam nga du ma faral di dal ci responsable parti bi loolu dama koy déplorer ci ñi koy def bu baax mais Imam. maanaam mag boo doonee mag dangay xam ne yow mag nga rawatina mu bokk ci couleur boo xamante ne ñi biir Pastef lañu bokk te dañ leen a jox cër muy modab mu doon couleur boo xamante ne ay responsable ay ndongo daara ñoo fa nekk foofu maanaam wax ju bon waru fa jóge foofu maanaam jëf ju ñaaw waru fa jóge Imam Dramé dafa daanu yow démb barki démb Ndiaye gis nga ko mu nuyoonte El Malick Ndiaye kon moo tax nit booy def da ngay sóoraale ëllëg ndaxte moom li mu def nii loolu ilaa yow mi diin day des tey moom moo rus te waa Modak rafetlu ñu ko parce que foofu ay kilifa ñoo fa nekk moom en tant que imam dafa waroon a xool lépp luy génn ci làmminam mu doon lu rafet waaw. xëy na aussi da cee dese gis boppam parce que xëy na li mu yaakaaroon loolu la gisul parce que bari na ñu toppoon ci projet bi xëy na gëmuñu woon projet bi en 100% mais guerre d'intérêt lañ ko defoon sànq yaa ngi koy wax sa biir wax du gàttu bañ koy séddoo est-ce que loolu taxul fi mu toll ni ñu bari dinañ génn revendiquer parce que ci wàllum séddoo ñoom comme yenn ñi leen toppoon wàllum séddoo lañ yaakaar ne moom moo jot actuellement. waa mais imam moom est-ce que def na fi ñun luñ deful nous autres. Imam defu fi loo xamante ne ñun defuñu ko nag Fatima Imam dafa yoroon dooleem di xeex yor jémbinam yor baatam di passer ay message mais nous on a fait plus que ça quand même ñun jeunesse bi def nañ plus que moom li mu def xam nga moo tax ma ne la mbir mi du gâteau nañ nit ñi nañu dal ñu teey ñu xool ba ci kanam parce que fii dara ñorogu fi nañ bàyyi gouvernement bi mu liggéey ba ci kanam waaw fii gars yi nañ dem wuti liggéey ñu liggéey ku nekk li nga doon liggéey delluwaatal sa liggéey nga liggéey loolu laa am lu may wax waaw nañ dem liggéey. liggéey àndul ak ay accompagnant. ànd na mais ku sob genre accompagnement comme. accompagnement parce que gis nañ seen projet bi li ñu doon wax dinañ jàppale jeunes yi dinañ def nii dinañ def lii 100 jours au pouvoir tey la gaal yi jóge fii gën a dem Espagne tey la problème yi jeunes yi gën a sonn ci seen wàllum liggéey ak jàppale bi gën a des. waa loolu président Ousmane Sonko barki démb wax na si nee na jeunes yi nañu des fii ñu liggéey nañu may gouvernement bi temps ñu liggéey mais 100 jours ak problème yi fi Macky Sall bàyyi yëpp ngeen yaakaar ni ci 100 jours yooyu noonu le président Diomaye war na mun a saafaraal lépp mais nànk-nànk bu fekkente ne dañ fi def 1 an wala 2 ans yoo xamante ni liggéeyuñu loolu sénégalais yi dinañ wax mais sénégalais même pas 1 mois sax ku si nekk naan dëkk bi dafa metti ku si nekk naan saako ceeb bi dafa cher te pourtant ngeen jënd saako ceeb bi pendant 12 bonnes années kenn waxoo leen ba benn Ousmane Sonko jógee fële ñëw di déplorer loolu ngeen door a toog naan dafa cher sénégalais nañ bàyyi li ñuy def nañ bàyyi gouvernement bi mu liggéey fii dara mettiwu fi de. mais mënoo jox ma ñu jox la tey ñu jox la ñu gis ne tey ji performance yi des na et tout est-ce que tey ji Ousmane Sonko ak son gouvernement confronté wuñu ci réalité bi nga xamante ne moom mooy réalité wu état parce que opposant ak ku nekk ci état bokkul jaawalewul woon ñaari mbir yooyu. Ousmane Sonko du juum xam nga nag nit ku dul juum amul mais pro non Ousmane kilifa la te Ousmane doonul nit koo xamante ne day waxantu muy moom muy le président Diomaye ñun maanaam ci gouvernement bii ñu nekk dafa doon gouvernement boo xamante ne
ay nit yu dëggu ñoo fa nekk ay nit yu am bopp Pastef ay nit yu am bopp ñoo ko lal ay tête vide nekkuñu Pastef loo gis nag le moment venu dina ñëw te fur et à mesure ñuy dem ku si nekk di nga gis sa bopp nag ci nguur gu bees gi kon sénégalais nañ dal loolu rek laa leen di ñaan nañ dal rek ñu bañ leen a teg choc ñu bàyyi leen ak conscience ñu liggéey ñëpp dinañ si gis seen bopp incha allah. 100 jours au pouvoir lu bëri liñ diggee woon gisaguñ ko attente yu bëri sénégalais doon xaar gisaguñ ko. Fatima ragalal yàlla nag 100 jours ci pouvoir bi lu bëri defuñu ko lan lañ fi deful yow réalisation yi président Diomaye di def ainsi que les ministres ainsi que les DG tout ça yow gisoo si dara quoi. non su ma nee changement mooy dañu waxoon lu bëri tey wàññi ceeb bi ak dund bi gis nañ ne sénégalais ñu ci bëri ñu ngi xeeb li nga xamante ne moom la ñu wàññi ci côté mburu ci côté ceeb denrée de première nécessité. mais pour le moment li ñu lépp lu ñu wàññi bu ñu si génnee 100 francs à savoir que ne 100 francs yooyu moo si mën a gum génn man mooy damay delluwaat ci li ma la waxoon sànq dama la ne gouvernement bi lu mu fekk lu mu fekk li fi Macky Sall bàyyi ak sénégalais li ñu foog bokkul mais Sénégal dafa nekk ci crise fii xaalis amu fi. yéen a ngi leb ay milliards. yaa gis ñu leb ay milliards. non nag ñi ngi gis leb bi ñu ngi dégg ñu ngi topp parce que gouvernement bees lañu wax man ne ñi ngi gis leb yee ngi am. waa leb yooyu c'est pour fatt fi nga xamante ne tey waa kër ñàkk jaam yàq jot nañ ko yàq moo tax ma ne la nañu may temps gouvernement bi ñu liggéey nañ leen may temps ñu liggéey Fatima Macky Sall may nañ ko fi 1 an yoo xam ne kenn ngañu ko waaw kon nañ ñu may ñu liggéey waaw nañ bàyyi kilifa yi ñu liggéey quoi. voilà ñoo ko déggandoo mun naa tey moom la ñu dalal ñu fas yéene waxtaanee situation Sénégal ak li nga xamante ne moom moo fi xew. ñu gis coow li am toujours ba tey ñu gis opposition mën nañ leen tuddee opposition bu bees bi ñu gis ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany génn na dégg nañ li mu wax ci coowal France bi ak li mu wax lan nga ñu wax ci li nga xamante ne moom la Bougane Gueye Dany daal di wax. man boo may poser question Fatima danga may laaj ci kilifa man du ma tontu poubelle mbalit sincèrement non kooku poubelle mbalit la du ma ko tontu awma lu may wax ci moom. ndax pour man il est l'opposant le plus ridicule du Sénégal waaw moomu ngay wax borom lex yi il est l'opposant le plus ridicule du Sénégal ndax être ridicule weesuwul première dame téye saak nga ñëw di joxe ay prix yoo xamante ne c'est archi faux. xam ngeen di teg c'est archi faux parce que gis nañ site bi nga xamante ne moom mooy jaay saak bi dañu dem jël foofu prix original bi ak yooyu. donc lu tax nga ne c'est faux foo ko teg. waa léegi Fatima man saak bii nii ma tee nii dugg naa ci internet bi gis naa prix normal bi muy jar te pourtant saak bi 5000 laa ko jënde fii loolu am vrai am na deuxième choix ñun ay jigéen lañ quoi xam nañ ce qui se passe yaa ngi dégg lu am vrai am na deuxième choix Bougane nañu may jàmm te may ñu salaam Bougane chef de quartier du ko doon fan la dëkk sax si Dakar fan mu dëkk sax man sax xamu fan la dëkk. fa mu dëkk laa la wax. cosaanam Saint-Louis la nag. waa non fii Dakar fan la nekk fii Dakar xaw ma Nord Foire xaw ma Ouest Foire xaw ma fan. gis nga foofu mu dëkk chef de quartier sax du ko fa doon bay doon président de la République de tous les Sénégalais déggoo ma de. Bougane chef de maison lay doon muy këram mais Bougane chef de quartier du ko fi doon bay doon président na dem jàngi politique. waaw loolu foo ko teg tamit. non parce que il est ridicule maanaam Bougane dafa nekk di wàññi crédibilité am quoi est-ce que yaa ngi fi li ma lay wax. waaw parce que être ridicule mënul dépasser lii toog naan ay 26 millions ay 6 millions 3 millions di inventer ay sommes yu énormes pour se faire de la visibilité. yàlla ci leneen. jaar ngeen ci opposition nag opposition moom opposition la te yéen opposition bi ngeen fi doon def. xaaj bi sax dajagoo leen. non mais nous on n'a jamais été ridicule comme ça ñun Pastef ñun ñooy opposants yi nga xamante ne lépp lu ñu wax dañ koy teg ci temps indi ay firnde li leer nañ. maa la wax lii. archive yaa ngi fi. non génn vaaral. non vaar bëri na si yéen nag. non arrêté nag Fatima dama la ne ñii di vaar yëpp dañuy ay yàqkat lañ mais ñun Pastef ay waxkatu lu dul dëgg nekkuñu fa ñun rus nañ génnee sunu làmmiñ loo xamante ne du dëgg waaw ndax ñun ku ñu jiite nitu dëggu la nit ku dëggu la muy Ousmane
suñu chefu parti Pastef les patriotes ki ko jiite nit ku dëggu la kon ñun mënuñu doon ay éléments yoo xamante ne éléments yu ridicule la ñuy doon mënta nekk suñu président gis nga ko Diomaye trop intelligent voilà. waaw ñun defuñu fi loo xamante ne tey nit dinañu ci xeeb xanaa lu ñu nit sosal voilà. moo am beneen coow aussi bu dox fi mu toll nii gis nañ dafa am benn journaliste bu nekkoon ci benn télé arrêté liggéeyam daal di focus ci leneen ñu ne dafa bëgg dem RTS actuellement est-ce que yéen tamit patriote yi bu leen jël RTS def ko li nga xamante ne moo di seen moomeel parce que yaakaar naa bu ñu nee télévision ko adapte ak koo xamante ne mën na def liggéeyam rek moom moo fa war a toog l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. mais aussi ñu gis ne yéen képp koo xamante ne bëgg nañ ko jël wala bëgg na dem RTS rek te bokkul woon comme ni ngeen ko doon wax ci seen combat wala seen xeex rek da ngeen koy daal di génn di ko ŋàññi loolu pour lan. loolu amul de Fatima da ngay xaar da nga ma poser question gis nga Fatima ndaw si nu mu tudd. Asma Khadija man dama demoon ba à la fin sax benn jour moom tax na ma bëggoon a toj sama télé. waaw parce que man mënuma concevoir dëkk bi moment yu muy tàng ñu rey ay nit nga taxaw ci biir télé nekku fi dee yaa reylu sa bopp te yow nit ñi li ñuy xeex mu leer la ne injustice lañ teg doomu aadama yi ñu koy xeex di naan dañ leen a war a tëj ñoo ngi def nii kooku yelloowul tey ay bakkan rod parce que tey pouvoir bi fi nekk nii ñoom pour ñu accéder au pouvoir ay bakken dafa rot est-ce que yaa ngi comprendre deret dafa tuuru am na ñu ci ñàkk seen liggéey am na ñu ci doon ay handicapé am na ñu ci xamante ne tey ñu ngi barsaak seeni mbokk nekk fi man ma ñàkk ci sama rakk est-ce que yaa ngi comprendre rien que pour la mémoire des martyrs moom amul place biir RTS tey RTS ñëpp yi journalistes yi yëpp ku compétent ñu woo la fa war nga mun a dem mais moom bu amee ngor du dem RTS boo yi nga gis ñu génn ci internet bi yëpp di alerter di fippu rek ay kàddu yu mu jotoon a dénkaane askan bi toog jàllale message am via la télé loolu moo metti booy yi man bokk naa ci ñu ne non Pape Alé Niang kii du dugg RTS waaw na am compétence mais du fa dugg parce que ay waxam rafetul ci ñun ba ñuy xeex dafa taxaw dëgg dooleel Macky Sall dafa far xam nga journaliste yi bëri sax far nañ tey ñu ci bëri far nañ te wanewuñu ko mais yow munoo wane yow fi nga far nga taxaw dénigrer encourager injustice bi ba pare tey ñun ñu jël nekk accéder au pouvoir nga bëgg a ñëw liggéey ci loo xam ne ñun ñoo ko xeex yéenuwul maanaam non yéenuwul. mais liggéeyam la doon def aussi. mais liggéeyam da ci boole affaire naafeq waaw daf ci boole affaire naafeq nit noo dafa def sa liggéey mais wax gis nga dëgg dafa neex buuba kii nu mu tudd ex jëkkëru Viviane bi Buuba Ndour pourtant TFM lay liggéeyee xam nga foo jàkkaarloo ci liggéeyam la nekkoon mais day daraan toog foofu di wax dëgg maanaam nit dëgg bu ko ragal quoi du ma yaakaar ci yow ba bay wax loo xamante ne tey man su ma tëddee sama conscience damay xam ne li may wax nii du dëgg ndax injustice bi fi amoon du lu ma lay nettali du lu may nettali téléspectateurs yi du lu ma koy nettali moom parce que ñoo ko dundandoon ci réew mi mais doon naa fekk weesuwul nga toog ci télé di wax lu la leer na yow li ngay wax nii tegoo ko ci dëgg lu dul ci ay fen ñu baal ma ci kàddu bi voilà moo tax na RTS du fa dugg am fa place. doy na waar lii tey sama invité bi dafa doy waar kii am naa gan nag ñu ñëw aussi ci beneen ponk ñu gis ngeen doon sargal ki nga xamante ne moo di seen leader di Ousmane Sonko le premier ministre njiital gouvernement bi ngeen ko doon sargal fële ca Grand Théâtre mu nekk événement boo xamante ne aussi amaloon ngeen ko récemment ñu ñëw ci sargal bi. waaw sargal bi moom suñu benn mbokku patriote la bu tudd Charma dañoo toog benn jour mu créé benn groupe WhatsApp tuddee ko les soldats de Sonko xamal ñu ne dafa bëgg organiser benn sargal Ousmane ci jour anniversaire mu tombé woon le 15 juillet bi passé ñu ànd seex moom pour taaral bés bi biñ demee nag gis ay leaders yu bëri maanaam ay coordinateur cellules yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci département wu Dakar biñ demee seeti leen ñu rafetlu bés bi ñu mujjee nag ci suñu coordinateur national bi nga xamante ne mooy honorable Abbas Fall ma koy nuyu de passage tonton Abbas maa ngi koy nuyu bu baax di ko wàcceel wàccuwaayam voilà bañ demee gis tonton Abbas mu xamal ñu ne Ousmane bëggul folklore
mu ne ñu pro sax anniversaire am soo ko envoyé message pour ne ko joyeux anniversaire dara naan moom buggul yooyu mu ne ñu léegi su ma sañoon journée bi ngeen dédié ko aux martyrs mooy ñi nga xamante ne dañoo gaañu ci combat bi. alors ñu waxtaan ceex moom directeur u Grand Théâtre aussi ma koy nuyu de passage DG di ko ziyaar mu jàpp ci bés bi bu baax a baax sincèrement jàpp na si bu baax yombalal ñu lépp incha allah defaral ñu lépp ba mu baax ñu mun faa def suñu sargal bi waaw. sargal bi nag gannaaw ba mu jàllee ci jàmm nga nañ réussite bi mais dafa am coow lu ci am lu waral coow li. waaw coow li dafa am ay siisu man rek dafa am ay mécontent donte sax faay am na parce que loo gis première fois mënut a ñàkk faay loolu day tax bu ëllëgee boo taxawee di defaat da ngay xam ne fii kat daaw ba ma defoon fii dafa am faay fii dafa am faay nga jéem a fatt loolu mais nag ci biir loolu dafa am ñu si profito pour def benn guerre bu xaw a kii quoi yaa am gën a xam. mooy tasaaroo gi ma doon wax seen biir parce que bari na groupe WhatsApp boo xamante ne yéen a ko bokkoon gis nañ coow li ci am. coow lu waral loolu. ban coow danga may wax coow li lan lañ wax ci coow li pour mu mun a. coow li bari na ndax yéen fi mu toll nii da ngeen di ñi ci ëpp dañuy tegal tànk Abass Fall pour Dakar. voilà wax day leer nag yaa ngi door a ñëw. waa tonton Abass Fall il est le coordinateur départemental de Dakar il est notre coordinateur est-ce que yaa ngi comprendre. fii nii coordinateur yi ñu dem yëpp dañu ne le dernier mot revient à Abass parce que moom déggoo ma de. dina coow de. waaye ma ne nañu mer ku dul voté Dakar lu sa yoon ci waa Dakar sama toog bu baax waaw ku dul voté Dakar lu si sa yoon ci ñun waa Dakar bu ñu naan Abass mooy borom Dakar Abass sax buggul kuy wax ci moom maa ngi siy jéggalu tamit buggul kuy wax ci moom mais c'est-à-dire à un moment donné il faut qu'ils arrêtent ces bêtises là. yaa ngi dégg nous quand on dit Abass borom Dakar néew ñu dañuy jël Abass xam nga nee ko yaay Ousmane Sonko non mais Abass mooy suñu coordinateur départemental de Dakar donc mooy borom Dakar ñun Dakar la ñuy voté biir Dakar Ndiaye Jal Diop bii la ñuy voté am nañ droit nee ko yaay borom Dakar te nous quand on dit yaay borom Dakar on fait allusion à ce Barth là waaw. mais am jeexagul de tëdd leen nelaw na. waaw mandaam bu jeexulee tamit moo xam mais en tout cas ñun moom mi taxaw naan moom mooy borom Dakar moo tax ñu naan diw yow yaay borom Dakar mais entre ñun Pastef ñëwuñu fa pour ne diw yow yaay force fii Ousmane mooy kilifa bi ku Ousmane jiite tey bu newoon Abass tu n'es plus le coordinateur départemental de Dakar genre mu ne tey teg naa fa benn Ngagne Demba Touré wala teg naa fa benn Modou Bousso nga xam ne moom mooy coordinateur JPS de Dakar su waxoon tey kooku mooy coordinateur départemental bi ñun dañuy taxaw nee ko borom Dakar fu ñu ko gis tàcc ko nee ko yaay borom Dakar mbir mi noonu la demee quoi mais wax fii taf fii génn fii ñiy génn di attaqué ñii di attaqué Abass yëpp Abass faalewu leen sax pour muy leer maanaam ñii di attaqué nañu respecté kilifa yi. fii ñun ñëpp ci Ousmane la ñu bootu muy ñoom kilifa yëpp ci Ousmane la ñu bootu parce que il est le chef du parti yaa ngi comprendre tey bu Abass ne diw laa bu Sonko ne diw laa teg fii kon diw boobu dañ koo war a respecté dañ koo war a jox cër dama bëgg ñu respecté kilifa parti bi loolu laa bëgg daal ci gàttan ñu bàyyi di xaajale di naan ay nii man saa yu ma xëyee damay estati Abass. xaajaloo am na waaw non mais man dama lay wax man xaajaloo ma kenn mais man. damay topp ci charte Ousmane moo ñu ne Abass mooy coordinateur Dakar Abass mooy borom Dakar léegi lu tax ñun kii nu som ba ñun duñ ne Abass mooy borom Dakar man saa yow da ngay gis sama statut man saa yu ma xëyee Abass laay nuyoo waaw parce que man ñoom li leen di déranger ci loolu laay xëy.